dama la doon jël sama jumbaxu live mu am 10,000 15,000 personnes ma bàyyi la fii nga fanaan fi bu may tëdd ma bàyyi la kër gi kon kooku man nii laa la def ay nit laaj leen dañ ma doon audio ne Kaliphone lu tax ngay bàyyi Imam Kane sa live bi ma ne leen sa nangam tànday man nit duma woo di ma naan ku ma yégal live ak ku ma dul ñu ngi may seetaan barke yonent bi ay nit dañ ma doon audio Kaliphone Sall na nga def ñun dañ lay seetaan mais lu tax ngay bàyyi Imam Kane pour métti kooku dama ne hey boo dugatee sama live di ma naan ma nangam taan sa nday yaay kan ba di ma naan maay war ak loolu yëpp ma defal la ko fi nga ne kër gi ay góor jigéen a fiy daje yaa ko xal sa bopp waaw kër gu ay góor jigéen di daje looy wut ci kër googu ba di def demande bu nit ñi woowee sax ne Kaliphone baalal imam yaa war a déedéet soxlaatuma kër gi ñun ay góor jigéen lañu c'est bien ay yu nganda sax yu pata yu dijj yu rëy international et c'est tout man awma problème yooyu mais ñi ma sëkkal ñu xam ma dëgg xam nañ ndax góor jigéen laa wala man góor laa wala jigéen laay wër wala góor laay wër man awma problème yooyu xam nga bu ñu nee dëmm la dëmm nga mu metti la day fekk yow dëmm nga mais buñ la nee góor jigéen mosoo nekk góor jigéen sa famille amul ku mës a nekk góor jigéen bu la méttee yow doo nit lu tax mu may métti fii loolu xasu sénégalais la ku nu gis na la yow góor jigéen nga ku nu gis na yow caga nga loolu dafa yàgg si ñun non donc man je m'en fous waaye góor jigéen lu mu dee day am melokaan yéen ñëpp xam ngeen loolu si góor jigéen du tricher du nëbbu bu takkul lam mu ngay bënn nopp ya bu takkul bënn nopp ya mu ngay bënn bakkan ba mu ngi jàpp yére saagu jigéen wala mu ngi sol yére boo xam ne nit da koy xool sax ne waaw li góor la wala jigéen loolu du nëbbu man awma problème yooyu j'ai pas ce problème yàlla sunu borom xam na ndax man góor jigéen laa wala duma góor jigéen yàlla xam na ko bu ma nekkoon góor jigéen damay taxaw ne sénégalais yëpp góor jigéen laa parce que yàlla sunu borom bi ko tere nëbbatuuma ko ne man góor jigéen laa du benn sénégalais kon laay nëbb ne sama góor jigéen barke yonent bi bu yàlla dogaloon ma nekk góor jigéen damay taxaw duma ci saaga duma def dara damay taxaw sénégalais xool ma ne salaamaaleykum na ngeen def góor jigéen laa ma waat ko ci yàlla ma ne góor jigéen laa ban sénégalais moo may dóor yàlla moo may dugal safaram ëllëg wala moo may mbugal donc bu ay nit yoo xam ne dëkku leen fanaanu leen mësuñu la gis soirée góor jigéen mësuñu la gis sax nga gàddu kalpe wala saak yu jigéen teeku depuis sa enfance ba tey jaaro nopp sax musoo ko lonkal lam sax doo ko takk ay nit bañ la rek ku góor jigéen la je m'en fous bu nganda bu dijj bu pataa man awum problème yooyu du dëgg waaw kon nag ay nit di ma woo damay dégg seen audio ngeen di may woo numéro Amérique surtout salaamaaleykum Kaliphone naka mu ñu ngi lay jaajëfal imam lañ bëggoon nga baal ko waaye imam baaluma ko pas baaluma ko jàppaluma ko dara mais kër gi fi doot fi yëg saa waay ni ñoonte dëgg na koo jàppee ni sa bopp muy yëg fii ngay kaf ak moom di reetaan ak moom chaque jour bu ma ko gisee lu kaa bi métti mu def demande dama koy jël adduna yëpp gis parfois muy jàll ay baat ay nit di mer may miite nit yooyu ma def ko sama nit man dama mën sama nit waaw kooku di dem di naan kër Kaliphone ay góor jigéen ñoo fa nekk comme sama kër ay góor jigéen a fi nekk kay waaye yow wax dëgg fa yàlla looy wut ci kër góor jigéen yi yàlla bëggul loolu yàlla bëggul kay yëg këru góor jigéen yi man sama kër ay góor jigéen a fiy toog man awma problème yooyu bu dee keneen a ma ko wax man du ma métti mais koo xam ne danga ko andi sa biir kër mu fiy jël place di fi wax du matin au soir kooku bu la ko waxee nañ wante dëgg je passe problème on passe jërë ngeen jëf donc bu ma kenn bindati message muy Amérique ak France ak Japon naan baal ko du fi yëgati sëñ Pape Mbaye mooy modérateur bu fi mën a yëgal nit wax naa ko même bu may nelaw bu mu ko yëgal c'est tout nit ku ne da nga am principe
nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay dëggu doo ànd ak nit di tricher c'est tout man duma xool tey Pape Mbaye fu ñu koy saaga ma yëgi ci live yooyu jamais duma xool fu ñuy saaga Pape Mbaye ma ne sama nit la may dem di commentaire jamais mais attends nit ñi tey qu'on se dise la vérité ku ñemee na saaga ku mën na saaga je m'en fous saaga bi ngeen di gis ci TikTok bi yépp xam ngeen ne ku dàq saaga Kaliphone ci Sénégal amul mais dama ne au revoir milieu boobu ay nit di ma woo di ma ne ay kilifa ñoo lay seetaan éviter saaga yi ba tey si mujj tey moo si mujj benn waaye mu ngi nii di ma seetaan peut-être Amérique la nekk ak jabaram mu ne Kaliphone sama jabar bi du tëdd du nelaw day jàpp sa live di tapoter di partager ñu ngi Amérique keroog sax jékki-jékki naa gis ngay teg musique mu yónnee la 5,000 dama ko ne yow xanaa Kaliphone da la liggéey moom jëkkër jee ma woo ma ne ko yàlla xam ne nii maa ngi fàttaliku teg naa keroog musique ma gis benn 5,000 bu jógee Amérique wàcc sama live mu ne sama jabar la mu ne dañ laa bëgg te yàlla tax mais Kaliphone est-ce que liggéeyoo suñu jabar yi ma wax ak moom presque 20 minutes mu jox ma numéro jabaram ma audio jabar ji ne ko sa jëkkër nee na da lay andi ñu kaala fii ndeysaan xëy na mu ngi seetaan jabar ji maa ngi koy nuyu pour te dire monde entier ni ñuy toppee Kali di ko bége di ko kontaane ñii ay góor ñii ay jigéen te yàlla tax leer na donc damay xool ci ñooñu ñi ma bëgg te yàlla tax bu ma taalee sama live ñu nekk des milliers de personnes actuellement ñu bari ñu ngi Touba mais boo xoolee seen téléphone yi ñëpp a ngi seetaan Kaliphone ñii ñu ngi ci yoon ba réseau bi di daw sax mais dañuy toog di seetaan yàlla sunu borom te une deux ñu ne Kaliphone dinaa si ñëw maa ngi gis am na ku tudd Tons si TikTok bi Tons xam ngeen ko bu baax sénégalais yi ñoo abonné si moom 1,3 million abonnés xaw ma 1,4 million abonnés moom au retour abonné wul si benn sénégalais benn nit sax abonné wul Tons jàpp na fi sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides saaga ko ñan ñoo abonné si Tons ay Mourides Tons jàpp na fi waa Tiwaawan saaga leen ñan ñoo abonné si Tons waa Tiwaawan Tons jàpp na fi njaago yi saaga leen ñan ñoo abonné si moom njaago yi Tons jàpp na fi séeréer yi xas leen xeet yi kan moo abonné séeréer yi jàpp na fi waa kër Limaamu Laay Yoof xas leen saaga Seydina Limaamu Laay ñan ñoo abonné waa Yoof ak ay waa Cambérène maam Thierno borom daaru Tons dugg leen ci kontam saaga na ko du matin au soir maa ngi gis benn xale bu góor bu gaañu si accident barki démb bu ma juumul nekkoon ci TikTok bi Tons taf na fatom démb ak tey di saaga ndeyam di ko naan tuxkatu yàmbaa la dafa accidenté saaga ndeyam Sénégal yépp gis ay benn nit ñaar laa gis ñu def ci vidéo kenn taalul TikTok naan Tons ay bu doon Kaliphone moo fi wax dara lu ñaaw ci sëñ Muntaxa Mbàkke ay bu fi Kaliphone toogoon tey wax ci Seydina Limaamu Laay ay bu fi Kaliphone toogoon ne xeetu njaago sàngam wala xeetu joolaa ñu ngawti ma dañu wante dëgg pourtant Tons sénégalais la man sénégalais la bu ngeen jàppee ne Tons wérul man it jàppee leen ma wéruma dem leen ci compte TikTok Tons 1,3 million abonnés bu dugalee vidéo di saaga nit ku dee sénégalais ñooy ñëw commentaire ak aimé ba muy ay 100,000 m ndeysaan tey ñii di wax ci TikTok bi yëpp gis nañu Tons mais ñemewuñ ko tudd parce que day xar seen lu bon mais Kaliphone kay mooy ñaaw maam Tons même kañot jigéen bu ñëwee muy kañot feebar da ngay dégg mu ne sa nangamtaan bi ay bu Kaliphone yëgaloon fii nit ku feebar di ko kañotal ba ne ko yow sa ñuulaay bi tama ëpp ma buum jigéen dugg fi rek ma koy kañotal ne ko yow sa ñuulaay bi di nga dégg ñu ne booy kañotal nit ko koy xas Tons ñaata yoon maire dugg foofu mu ne ko maire bi sa nangamtaan ndey bi doo defaru sa musóor bi doo assumi sa ñaata yoon seen diggante ak yàlla gis nga benn sénégalais di ko acharné wala di wax ci moom gis nga
mooy li ma wax c'est Kaliphone qui dérange ñenn ñi da nga leen di déranger parce que bokk leen gis-gis ci politique ñu langaamu ñenn ñi dañ lay déranger parce que dañ doon ñëw ci yow nga ne leen basta dootu leen ñëw ci man ñenn ñi dañ leen déranger parce que da nga leen ne nawloowu leen ñuy xataraayu ba yomal xiyaam di dee moo tax lu am même Diomaye Faye bu xuloo ak Ousmane Sonko mënuñu wax sujet bi te duñ ci dugal Kaliphone mais dara man loolu faale wu ma ko lijjantiwu ma ko amul solo yàlla sunu borom mu ngi gis on continue c'est pas grave ay détails la bon bref on revient xale bu jigéen bii ma taf mu ngi ci TikTok bi am na 1 million abonnés ñu ci bari ñu ngi ko xamee bébé Rema xale bu jigéen la bu nekk ci TikTok bi am na 1 million abonnés kon ñu ko xamul ci TikTok bi bariwul yoon da ko teg loxo version yi nag bari na excusez-moi version yi bari na mais nag la plupart dañuy xaar Kaliphone rien que la vérité lu xew mooy dégg nañu ci ay nit ñu ne xale bu jigéen bi dafa jël benn xale bu góor bu ndaw tëddee ko ñu teg ko loxo man de sama information joxuma loolu te man sama information du ma nax bi ma saytoo lan moo xew ci bébé Rema bi parce que gis nañu ba ci ngoon tey dugal na ci compte TikTok ab benn vidéo nit ñi di naan bàyyi leen fen bébé Rema mu ngi nii kenn jàpp ko déedéet yoon da ko teg loxo jàpp nañ ko bu weddee na taal live am ñu tapote wala mu def demande fii werante xuuxaan moom tekki tubay xam nga compte yi la plupart ñu bari dañuy amante ay mot de passe ñooñu ñoo koy dugal photo bi pour nit ñi bàyyi leen loolu nit buñ ko jàppee rek jàpp leen ne jàpp nañ ko yi ngeen di def amul sens seen bopp ngeen di nax nit buñ ko jàppee man sama mot de passe sama compte gis ngeen sama doom dafa see am accès xam ne mot de passe beeg xam ne yépp mën nañ jékki-jékki gisuñu Kaliphone ay nit ne tee nañ Kaliphone sama doom dem jël benn photo Kaliphone dugal ñu ne Kaliphone ak nii publier na léegi comprendre ngeen bébé Rema bu dee yoon tegu ko loxo actuellement il est 1h03 Europe Sénégal yéen a ngi ci 23h ak lu teg na def vidéo ne maa ngi nii salaamaaleykum boobu kese mu dugal ko kontam du ngeen ko gis na taal live na ko ay nitam yëpp partagé ne ko taala live nga fen loo Kaliphone du ko def parce que man damay gëstu ji ba ñu jox ma lu leer ma ñëw wax musuguma leen fi wax loo xam ne ne ngeen ana Kaliphone wooy ji leen ko moo fenoon lii du ma sa am insha allah du ma sa am bu neexee yàlla parce que man ancien la balaa may wax dara dama koy saytu bébé Rema bi kenn jàpp ko si ndax dafa tëdd ak xale bu tuuti ñu tëj ko si loolu ak yooyu déedéet demeewut noonu da doon génn ak benn xale bu góor faram la woon xale bu góor bi mu doon génnal papa xale bu góor bi ku am alal la macha allah commerçant xale bu góor boobu doon génnal bébé Rema da doon jël xaalis ci baayam di ko trawlis di jox bébé Rema ay millions ba bébé Rema jënd na ci sax oto waaw xale bu góor bi di faram moo doon dem ci keesu baayam ba di sàcc xaalis bu bari papa ji daal moo jékki-jékki rek gis ay manquement papa ji daal nu mu xoolee téléphone doom yi rek gis Wave ya 1 million yi 2 millions yi 3 millions ba papa ne dee naa woy sama ndey papa ji yenu doom ba yóbbu gendarmerie ñu ne ko taral doom ji Rema bi ba faram bi di jël ay millions di ko jox on nous parle de dizaines de millions yemut foofu dafa woo ay xaritam yu góor daa dina fiis naam
sama booy bi ngaaka la day jël si mooninu baayam di ma jox mu ngi may jox moom dëgg la mais yéen dam leen di teg dël ngeen teg ko dël ne yëg nañu yaa ngi jël sa mooninu baay di jox sa gel bi boo nu joxul sunu coob ñun dañ lay yoole booy bi tamit xale la daa di jël ay millions tamit jox booy yooyu ñëw tamit ne bébé vraiment rayal ko teeñ xam nga rek affaire de banditisme association de yaa ma gën a xam nga rek xale yi tey bébé vraiment si xaalis bi jënd na si ay oto pas ay oto quand même oto xale yu góor yi doon chantage faru bébé vraiment bi ba ñu jox ko ay millions xale yu góor yooyu jënd nañ ci moto xaalis bu dul jeex paa bi kay bu yéexoon dañ koy suuli ay doomu tey doom bee jara rey léegi si noonu papa ji daal jékki-jékki daal gis xam nga xaalis rek ngay def rek muy jékki-jékki ngay compter muy manqué nga ne waaw fii man am naa posonu jinax posonu mbóot jëlul xaalis jinax jëlul xaalis ndeke souvent ku lay gën a jege lay jël paa bi soupçonné doomam am na nu mu def daal ba jot téléphone doomam gis Wave paa bi yenul boppam doomam yóbbu gendarmerie commencé def liggéeyam taral booy bi nangu ne bébé vraiment di gelam la doon jox moonin bi tollu na si ay dizaine de millions bébé vraiment tamit ñu ñëw ne ko taral bébé vraiment daal di cëppeel ñeneen ñi ne du moom kese yeneen yambari ñëw wàcc daanoo si gën a gaaw ñu jàpp leen ñoom ñépp leer na boo yi nga xam ne dañoo jëndoon ay moto jàpp nañ leen mujj bi gendarmerie Kër Massar boucler dossier am ba tey si àjjuma bi lañu jël bébé vraiment ak boo yooyu yenu leen yóbbu leen ci procureur bi nga xamante ni ku dégg turam nga tiit mooy Saliou Dicko procureur bu Pikine gendarmerie Kër Massar escorte ba weew bébé vraiment ak njaboot gu sew gi ñu egg procureur Dicko xool dossier bi defal leen retour de parquet mooy defuñu mandat de dépôt demaguñu kaso danoo am retour de parquet te comme tey la àjjuma suba la samedi tribunal liggéeyul gannaaw suba la dimanche tribunal liggéeyul lundi bu ma juumul fête la foofu ndax màggal Tuubaa bi dimanche la le lendemain fête la liggéeyuñ donc talaata bii di ñëw lañu nar a taxañaat ba beremaak gàngooram gi yépp daal di yóbbuwaat procureur Saliou Dicko bu ko defee procureur Saliou Dicko daal di leen ne taral mandat de dépôt ñu war a xaar seen jugement kañ lay doon ñu nar leen àtte nag association de malfaiteurs lii la leer na kii nee na lundi du férié màggal Tuubaa bu ma juumul dimanche la jour bu ci topp férié la bu ma juumul nag bu ma juumul parce que Macky Sall moo ko defoon ne le lendemain màggal Tuubaa le lendemain màggal Tuubaa férié la wala jour màggal Tuubaa mais comme jour bi daa tombé dimanche donc lundi bi férié lay doon comme yéen ay xale ngeen nag du ngeen suivre information yéen ñi naan récap dem leen tambaambaalu ji après ngeen demaat feneen waaw kon ñii di naan c'est vrai férié la yéen tamit paa bi ngeen di waxal de paa xaal pulaar bi nga xam ne lu mu xam Sénégal loolu si gën a tuuti férié président Macky Sall loolu moo ko voté woon ne désormais màggal Tuuba ak ay gàmmu yëpp férié lay doon donc comme màggal bi dimanche lay tombel nit ñi dañuy fanaane nekk ay cant ak yooyu donc lundi bi lay doon férié ci Sénégal waxuma la férié la ci calendrier tubaab déedéet mais ci Sénégal parce que nit ñi dañoo màggali te nit ñi mënuñu màggal dimanche lundi ñu dem liggéey parce que ñu ci bari Sénégal ñëpp dañuy dem Touba leer na sommet et paix lay doon bu ko Jomaay dindiwul bref léegi côté Bébérama bi wax naa leen noonu la fa demee imam loo audio nii ba toog xaaral ma déglu audio imam
ginnaaw bëggoo ma bàyyi ma wax ci kaw live bi yaa naan dama leen jiiñ ay góor jigéen te mooy fu ma leeralee li ma wax waaye ma leeral ko fii incha allah waaw défendre naa la ci ay live ba taay défendre fa Pambay ba taay bokk na ci live yu mus naa fa ba taay ñoom seen bopp ñu may saaga sax naa ma dellu si dama si Kaliphone ñoom ngay dooleel da ngay dooleel ay góor jigéen te su ma leen di radd si Pambay loolu mooy Pambay de kenn gisu ko muy sëy wala kenn gisu fekk ko muy sëy mais mu ngay julli am na tawxiid kon moo tax ne ñi dul julli teg seen tarixa yi ku dul julli bu deewee yéeféer la kenn dafa jullee te moom de bu deewoon tey fekkoon na góor jigéen la sax dañ koy jullee masama rek bu ñu amulee seede si lu muy wax ndax yéen a koy fàttali ay bakkaar ñu ne yaay faram waaw macha allah kon yàgg naa yéeg si ay live pour bus bii nii Ahmed Cissé bi fa nekkoon laa doon geeral si message yi Ahmed Cissé moo ñëwoon doon bëgg détourner xale yi may geeral moom si message yi naan ko yow manipulateur nga pourquoi kii la capturé benn bi capturé wu yeneen yi ma doon bind yëpp ne ko yow fenkat nga yaa ngi ko doon bindal loolu yëpp naan ko yow fenkat nga manipulateur nga di la Kaliphone di waxal yaa ko def xale yi nga manipuler rek ñu ngay faral di daal si kaw Kaliphone parce que ñoom dañoo contre Kaliphone mais yow li wax li yaa ko def ne ko yaa ngi ne encore défendre ku góor gi te amoo ci ay preuve ci ku jigéen gi kon nag yow jarul déglu ndax leer na xaaral ma ñëwaat